salaamaaleykum. maaleykum salaam. ki kan la waaye Rose mu réew. waaw Rose mu réew man la Rose mu réew kay. Rose man sa grande sœur laa damay kaf ak yow rek. kaf nañ nekk di def nii ba tey di mag bu réew ñoo dugg ci kër naan xale bu réew moom tamit mu réew ba nee mag bu réew rek. Rose ko bàyyi. Rose ko bàyyi. ah ci lii nga ma woo tey daal. tey bi ngay ñëw li ngay indaale daal. waa baax na ani na fi. kan nga fi daan ñëw ma lay woon fa na fi may nekk. na fi may ngay wër wala laq na fi baay bu góor. ñoom ñaar ñëpp. nga njëkkee foofu ndax xam naa lu fi indi en parlant de ça sax yow lan mooy sa fruit préféré. man pomme vert xam naa danga bëgg a garder ligne comme man. man maa la ko wax pomme vert yow de koom-koom mooy sa fruit su dee moom ngay seet moom ci ligne be xam naa la fi indi. lan ngay xaar pour taal boobu léegi maa ngi toog ngay seral ni quoi. booy xam nga ne dinaa taal waaye foog ma bàyyi ba duukat bi génn ma doo ko xool fu may védo. kan la ci. gàlle bi xam nga ni benn peleñaa la fa muy na fi mbaay foog mu génn ba pare ma doo ko xam nu may def man ragal ma ko dama kaa xaw a kii rek mu fon dama kaa ragal bàyyi ma ko sax xel. booy na fi sa mag la. waaye man mag waaye bàyyi ma nga naan ma ay mag. mais taala rek. waxuma loolu de yow booy la moo tax soo bëggee suus doo ngay ñëw sama gaale. sama gaale yii sama papa yow daf ma indil problème papa bu mu koo ñemee. léegi sa gaale kenn du fa suusee léegi sama gaale soo bëggee suus fi ngay ñëw. wax ji ngay bàyyi yow tamit nag nga bàyyi problème bi nga taal tamit toi aussi. xam naa ni may gémme ak yow teel. yow taala rek li may def man xam naa ko. taala rek. lala. yàlla lala. booy kii kan la. kii mooy jànk gaale bi kii moo dàq duul dëmm jànk yoo gis Sénégal yëpp kii moo si dàq duul. man damaa tiit sax. na ngay tiit. si booy xamala la kaa ñëm si terrasse bi kaa ñëm si kaw. booy man taluma ko ma dugal tamit kon. Aïda ça va ci loo nekk yaa ngi si jàmm naka sofa si yaa ngi am jàmm bu baax namu naa la de. dëkk bi tàng na de maam Khady. ça va. ça va yaa ngi am jàmm. maa ngi si jàmm kay. ça va bien. ça va bien merci. an sama yaay. sa yaay génn na ci suba. cey sama yaay cey sama yaay. sama yaay de mooy maman Africa kenn mënulu ko dara. mais naka liggéey bi yaa ngi góorgóorlu. ça va maa ngi nii rek. maa mettiwul rek. non méttiwul. méttiwul moom ndax kii moom daf may jàppale nu mu tudd sax. Seynabou. Seynabou. waaw Seynabou lay doon kay ndax Rose moom ku yaakaar mu jàppale la nga xaat maata. Rose moom du jàppale personne xalaatu ko sax ci àddinaam. Seynabou moom jàmbaar la ma dëgg yàlla lu ma jàppale day ñëw jàppale ma. ah Seynabou sama rakk la. lu ngeen togg tey añ. tey yaa si ginaar laa toog añ. togg ngeen lu neex. may ma añ ndax dama xiif. torop dama xiif. ma fi dama laa soxla woon. Seynabou wax na ma ko. Rose moom kii maaxat yi bu ma sañoon doo ko topp ci dara Rose xale la. génération 2000 bi yaa ma gën a xam. génération 2000 bi ñoom ñëpp pëndeuse bi ñuy dundee moo tax ñu jàpp ni am nañ 30 ans. te fekk kenn ku ci nekk seen bopp yi dara amu ci. li nga koy gis noonu bari na xët-xët bari na caprice mais xol bi dara nekku ci. lu sama yaay jur moo ci gën a rafet xol. ma bëggoon na nga comprendre ko jàppee ko comme sa petite sœur voilà quoi. waaw suuf sax moom laa la bëggoon a dalee sax ndax dama laa. Rose melokaan bi mu am tey soo ko fekkee woon dina demee neneen. Rose ban melokaan. Rose de tey dama ko fekk muy tux. Rose ban nga bett muy tux Rose Mbaye sama rak. sa rak. Rose daanaka maay yaayam parce que maay taw te maa ko boot
certes nag réew na bari na caprice capable na mbalag la ba sa xol bi jeex tàkk mais kantaan nii Rose du ànd ak sax góor buy tox mastamalaak nag jigéen ba moom muy gàddu cigarette wax ma leneen quoi sister. man liggéey daan doole moo fi indi ñëw pour jaxase kenn mais Rose ma fekk tey ak benn xaritam bébé. bébé nag xam bébé Kiné. waaw bébé Kiné. yow foo xamee bébé Kiné. bébé Kiné suñu ginnaaw kër la dëkk ñoo bokk benn koñ maa moom. Rose Mbaye nga fekk fii mu toog yore cigarette am ci ëtt bi di tox suñu kër. waaw yàlla bari sutura ndax damaa xam ne man Nafi Mbaye bu ma duggoon ba yam ci loolu Rose Mbaye tey dinaa ko dóor ba mu ñibbi Touba mais kii maa xam ne danga jaawale est-ce que nekkul dafa am tàngal bu xaw a nduróog cigarette wala dara quoi mais Rose non non Rose niveau dono aj na baar bi nag mais yeggagul foofu nag. magum jëmm naa xamee naa cigarette ak tàngal. mais Rose buy tox ci kan la koy gisee. man moo gisee damaa tiit. déedéet Rose bëgg a rax suñu famille ñun. dama abal ma sama téléphone mi ngi noonu ma branché ci cour. yow Nafi Mbaye lan la nga may woo di ma kari dama tiit taximan bi lu mu daw xeeb naa ko lan la si ñor defati en plus nga ñaq tooy xepp ni yow lan la. Osé li ma bëgg rek mooy seen kër nga xoolal ma fa fan laa mën a nekk wala bu dee xaj naa sa néeg te xam ne tey sama yaay daf may génne. lan waaw. lu sama yaay xam nga la moo tax ma yëkkati sama téléphone bi boobu ba léegi naan la Osé ñëwal du kenn ku dul Rose Mbaye. Rose Mbaye amul lu muy def lu dul bàyyi ba mag ñun ñëpp génn Rose nank cigarette am di tox. ah déedéet Nafi non am na melokaan bu ne waaye yaroo leen ko ci tux mënul nekk. Rose kenn da kaa yar ci dara ba nga naan yaroo leen ko ci tox Osé Rose kenn da kaa yar ci réewandeem gi mu ne kan nga gis sunu kër mu mel ni kenn. Rose tey laa koy dóor ba mu dee te xam ne sama yaay dina ma génne. man nag maa waaru. jànk bee ma ko wax te jànk bi du fenal Rose kii bu teeloon a am doom jur doom ju toll ni Rose kii du fenal Rose amul benn intérêt pour fenal Rose. waa man nag jommi naa nag tey waaye nag danaa la xamal leen ndéem Rose ma mën a tiim fii di ma saaga luñ ko waxal duma ko weddi bul toj sa téléphone bi. kan la Rose saaga. man fii dalaa ñëw di la seet may fow ak moom Rose lu ma waxul da koo fàtte baat bu ñaaw ju ne li ma wax sa rus naa la ko wax. Rose Mbaye meen. waaw Rose de comme tem na ba téye cigarette moom ci kër gi mais xam nga lu ma bëgg pour bu sama yaay ñëwee parce que xam naa dinañ ko wax dina dàq jànk mais lum la kalaan yow la nga ko war a tontu na nga ko xaar te xam ne Rose moom bu duggee ci kër gi tey naa waddal bëri. Nafi bañu ma ci dara. déglul ma wax la ak nu mu mënti demee Rose mii mën naa ne yaayam nga ndax yaa ko boot yaa ko rogganti Rose xamul kenn bu amee un tout petit peu de respect bu mu gardel nit ci àddina yow la mën nga koo fajee neneen nag lu dul reyanteeg moom wala ngay dóor ak xeex ñu leen di dégg. Osé li ngay wax xoolal dafay jaar nopp bi aw fay. Nafi yow buggoo sa rakk bon. bugguma ko mais Rose sama rakk la ni mu nekkee sa rakk noonu la nekkee sama rakk. Rose bu la respecté woon dina la saaga en plus mu teg ci ay saaga Rose de bu ma fekkee fii tey déggoo li ma la xam nga lu may bañ Nafi Mbaye bett nga ma xaaral lépp yow. waaw koy mbay si plein droit. Rose non dugal dama soxla looy de sama nekk moo nekkee boo jógee di nga ko xam. Rose yow ban façon nit nga yow Rose mun nga toog si biir kër gi yooyu sa cigarette di ko tox yow fan nga gisee loolu yow
kan moo ma dama doon toog. ku ma ko wax keneen ku dul maa xarit mi ci kër gi maa xarit moo ko wax na fi may. moom noonu la mënee tuur moom moo ma gis ma tuur. li may waxati si sa réewande baa ngi nii Rose respect amoo ko si kenn yow. waaw léegi man maa doon toog la maa tey. yaa tey. waaw. man yow dama yaakaar ne dañoo juux dama foog ne yow Rose deret bi dafa si dafa suñu parce que sa comportement man daf ma jaaxal. yow est-ce que wéccee wuñ la hôpital yow Rose. bokkuma yéen dara. waaw wax nga dëgg kay dëgg la mais jàppee ko noonu rek àdduna ak sa kanam de toute façon sama yaay bu ñëwee naa ko wax dégg nga. yaa ko sali sama yaay si leen ko waxee bu leen ko. bu leen ko wax si ma dugg boo leen dama ko faale. yow. waaw ne ba pare. am nga sens nag bu yeboo fi nga tëdd nii bu fi jóg Rose daf mbéy ci saal bi boo juumee ba génn dina doo bëgg a tëdd. ma bëggee génn damay génn da nga na fi la xam woo sama yaay. Sikata alam